Seexuna Abdulaat yaa nu moom yaa man borom taalibe ñu koy wax Sëñ Assane Diop mu mel ni mi ngi bàyyi ko ci biir tool yi kon Sëñ Assane liggéey bi daal nañu laaj tolluwaay bi ak biir tool yi nag noo ko xalaat. jërëjëf sëñ Seexuna Xuma ñoo ngi lay ziare di ziare mbokk taalibe yi nekk ci waaru yëpp ak suñ jëwriñ ak suñ mbokk suñ sëriñ si nekk ci biir tool yëpp di rafetlu liggéey bi rek li daal liggéey la boo xamante ni sëriñ bee ñu ko baaxee ñu ñëw di ci ñaq di ci ñaan suñu borom faj ci suñuy aajo zahir ak baatin képp koo xam ne indi nga fi aajo sëriñ bi saafaral la ko di ci sant bu baax a baax ci liggéey bi ndax li yombut ndax liggéey bi sëñ Tuubaa la kon nag ñoo ngi ciy sant bu baax bi ñu ko sëriñ bi baaxee ñu nekk di ci ñaq suñ kem kàttan di ñaanal ñi fi nekk ñëpp sëriñ bi saafaral leen seen i aajo ci zahir ak ci baatin di ci sant bu baax nag waaw ñoo ngi sant bu baax. jërëjëf jërëjëf Sëñ Assane jërëjëf. kilifa gi ñu ngi lay nuyu di la ziar. di laaj fan nga bàyyi ko ba ñëw ci liggéey bi ak yenn tànk moo la indi fi. waaw ñun de ñoo ngi jógee ba Touba Belel nekk ay taalibe Sëñ Seexuna amuñu kenn ku dul moom ñu yaakaar ko adduna ak àllaaxira fas yéene lépp lu mu bëgg rek ñu taxaw ci incha allah ba mu sotti ñu ko bëgg. loolu la moom njëkkati. jërëjëf jërëjëf yan bi daa xaw a dis dañ lay. ak sa bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi wasalaatu wasalaam mbokk yi ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam gën a dolli sunu yeesal ak sunu ngëm ak wóolu ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul wala ñoo jottali kàddu yu sëñ bi ndax kàddu da koo mënta féete kaw kàddu yi du ko mujj ndax kàddu yu sëñ bi cant rek la ak seede waaye ñu fàttaliku ni bis bii nga xam ne mooy ñu fi dajale ñun ñëpp dafa am ñu ko daan àndal waaye yàlla dafa dogal am na ci ñoo xam ne ren jii teewe wuñ ko waaye ki ci gën a ràññeeku di sunu rak di jàmbaar ci waar wi lool daan nekk ci sunu wet di nu wettuli ci wet gu ne amoon ci taxawaay boo xam ne itam kenn naatable ko muy Serigne Sidi Mbacké yàlla dogal ren jii mu fekk ko ca àjjanay Firdawsi ca wetu maamam waaye du tee lépp lu ñu daan def di ko ànd ak moom buñ ci accès rek duñu mën a xool leen te duñ ko ci gis kon fu ñu toll ñu di ko fàttaliku ci ñaan bu baax di ko fasaale ci liggéey yu mel nii ci barkeb maamam bu tedd ba yàlla yokk ko yërmande fa mu nekk ak mbooleem koo xam ne itam ci kër gi nga aju te yàlla dogal loolu ci yow loolu ñu ngi koy wax ci suñu turu bopp di ko wax ci turu fédération bi yëpp diñ sàkkul ñaan way dawla yëpp ci barke Xaadim Rasul sëriñ bi nag ay cant rek la ñuy yónni ci yéen
cant nag ki koy def mooy ki ñu defal ba xolam sedd mu war a sant te ñun ñëpp xam nañu ni bu xolu sëriñ bi seddee sunu aajo faju ñun liy faj sunu aajo mooy sëriñ bi xolam sedd waaye sunu aajo bu fajoo it ci loolu la sunu xol di sedd dañoo jaayanteeg moom mu dox sunu digganteeg sëriñ Tuubaa waaye jërëm wu tedd wa daan na ko wax nit lu mu jaay te yaakaar a jot ci njëgga moomatul loola kon moomatuñ sunu bopp li fi ak sëriñ baa ngi soxla moomatuñ sunu bopp waaye bu ñu déggul yittey sëñ bi nag mën nañoo nekk ci suñu yittey bopp waxoon naa ko ca gàmmu ga waaye seen pas-pas ci sëriñ bi ak seen taxawaay ak seenu bëgg ko loolu la ma cee mat seede man xëy na ànduma ak yéen lépp waaye ànd naa ak yéen dara waaye li ma ànd ak yéen teg ci sama bët gis leen seen taxawaay ak seen doxalin loolu mën naa ko seede ñaq nag wolof nee na du réer borom waaye rawatina nag ñaq wa defal sëriñ Tuubaa wóor na ni ma dey képp koo xam ne ñaqal nga sëriñ Tuubaa te muy dëgg ci yow ñaq ba balaa fende loo ci fas am ko loo ci ñaan am ko am na ñu fekkee njëlbéenu tàmbalik tool bi waaye ñooñu ñëpp it dañuy dugg ci mujjug tool bi sëriñ bi nag ñemewul bor dafa am fay mi ngi nuy fay nag xaw ma nag ñu ngi koy seetlu ci sunu bopp di ko wax wala déet kenn ku nekk xam na ni liggéeyal sëriñ Tuubaa tumuranke na te liggéeyal sëriñ Tuubaa doonul lu dul liggéeyal yàlla lu mel nii it bareetut waaye wóor na ñu bu ñu sëriñ bi woowee bëgg noo dimbali rek a tax nit nag soo ko yaakaaree gëm ko te jox ko sa lépp mu bëgg laa dimbali woole ca lam lay dimbalee nga wane ca pësteef te kenn mënu la ca xel war naa dal yaakaar it war naa yokk kon sëriñ bi nee na leen wóor ni seen liggéey bi sëriñ Tuubaa ngeen ko liggéeyal te sëriñ Tuubaa leen di fayal boppam lam leen di fayee nag du jaar ca moom sax directement lay ñëw ci yéen waaye kenn ku ci nekk ba agsee ci yow doo ko naatable laneen li ci des nag sunu digganteeg yéen rekk la muy sunu digganteeg sëriñ bi ndigal nag mooy caabi lépp su ëppee du ubbi su yeesee du ubbi bañ na ko ba sëriñ bi tànk ko ci laa tafxalu sayan bi xayri isnin wala isnu sartu fi xabolu saani ci ndigal rek la ñuy nangoo mbir yëpp kon sunu amee ndigal lu jóge ci moom waruñ ko yemaleeg dara waaye loolu itam dama ci rafet njortu te dala gën cee dalal sama xel ndax gis naa ni kenn ku ci nekk nanguwoo sa morom man la ci liggéeyub sëriñ bi nit koo xam ne da nga koy woo ci rajo fu mu mën a nekk mu bàyyi la mu doon def ñëw wala nga yónnee ko audio lu mu doon def mu bàyyi ko ñëw xoolul la mu bàyyi kër ga xoolul yitte yim diggaaleeg ay moromi nawleem lu ko ca mën a fekk baax na waaye sëriñ bi woote na bàyyi naa sama lépp ba sëriñ bi noppi bu dikkee it nga laaj ko alal la mu yëkkati ko jox la ko jox la ñaxam jox la dooleem te bu noppee la ma waxoon sëriñ bi rek soxlawul sax ñaan di ko fekk na ko ñaan dab ndax lam doon def wóor na ni ko teg na ko ci loxo yoo xam ne kam ko teg loxo yu mat a tegu la te dina ko teg fa nga ko war a teg kon nag ci sunu digganteeg yéen ñu ngi leen di sant bu baax di gën a soññ suñu bopp di leen gën a soññi ndax kat li sëriñ Saliou daan wax ni kuy liggéeyal sëriñ Tuubaa du ma ko yërëm ndax ca pay ga laa koy xaar ndax sëriñ Tuubaa dafa mën a fay kon payuk sëriñ Tuubaa googu yàlla na nu fay ba nu gisal ko suñu bopp te fay googu yëpp ñu delloowaat ko ci moom yàlla def ñooy taalibe ñu gëm sëriñ Tuubaa yu du dindi suñu gëm comme ni ko sëriñ Cheikhouna mi waxee dëgg la daara yi alxuraan la yor indi daara yi alxuraan ci waaye barkeb alxuraan moom sëriñ Tuubaa ko yor looloo tax nag ndax moo wax ni malaka nil xuraan yàlla moom loo na ma alxuraan kon ku ca bëgg dara ak lu mu ci mën di doon ci tànki sëriñ Tuubaa rek ngay jaar man ko am kon loolu du pertement am na bis boo xam ne nag at mu ñot benn lañ koy am muy bis bii mu dab ñu kon sëriñ bi ñu bëgg a dimbali ndax bari na fi ndaw yoo xam ne fekkuñ fi woon xel kon mënuñoo jaayanteeg sëriñ Tuubaa ci yenn yi kon bu ñu amee lu mel nii te am ko ci seen biir kër ndimbalal sëriñ Tuubaa rek la kon ndimbalal sëriñ Tuubaa jooju yàlla na sax ci ñun dàkk yàlla nañ ko saxoo dàkk
yàlla na nu yàlla defal ñuy ay taalibe def ñuy ay jullit def ñu gëm Sëriñ Tuubaa ba faw yàlla defar sunuy mbir defar faj sunuy aajo kenn ku ci nekk li nga fas ci sa xol yàlla defal la ko ci bis bi ci barkeb Seexul Xadim te ngeen ñaan sëriñ bi mu yàgg fi te wér ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp bàyyiwuñ kenn rawatina nag suñ mbokki jigéen ñi seen taxawaay rafet na suñ demee ci liggéey bi ñooy jiitu te buñ dikkee ci kër gi ñooy mujj ci ginnaaw kon ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax te di leen ñaanal li ngeen bëgg it ci seen digganteeg seen i borom kër seen digganteeg seen bopp seen digganteeg seen njaboot Sëriñ Tuubaa defal leen comme nag wax di xawaay jël si ne daamu fi xidmatin wa hablahum maanaam yàlla na ko Sëriñ Tuubaa defal jërë ngeen jëf asalaamaaleykum Seexuna Abdulaat yanu moom yaa man borom